ayca jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel fi nga xam ne moo di Sénégal Instant Sénégal Média mbégte lu ñu am vraiment comme ni ñu koy defee saa su ne ki ñu jàkkaar loolu mën nañ ne duñ ko présenté gis nañ déjà relation yi am solo wala gis nañ tamit taxawaayam ci ki nga xam ne mën naa ne moo di Modou Xarañ Lo te boobaak léegi bàyyiwuñu dañuy koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi ñuy suivre balaa ñoo dugg ci li nga waxtaan wi góor maa ngi lay siyaar bu baax a baax. waaw gaynde maa lay delloo ziar la jox sa wàccuwaay wax ni bisimilahi rahmaani alhamdulilahi rabil alamin di nuyu Sénégal Média ak beneen site bi nu mu tudd Sénégal Instant xam nga di leen jox seen wàccuwaay xam nga di leen wax ni dal leen ak jàmm quoi ma déglu leen comme xam naa ne doo leen wax si football si làmb ngeen wax ma déglu leen quoi. góor préparé làmb yomb na. non yombul surtout roi des arènes fa metti de surtout combat bi 7 mois lañ ko pare combat bu metti si ñun jël na suñu temps bépp wax dëgg yàlla metti na trop. déjà préparation yi ak taxawaay bi ñu ci am ay yóbbu sa mbër mu dem ba fi nga xam ne mën naa ne moo ci doonu arène nationale ngeen jëlee fa li nga xam ne defet lañ koy mën a waxee ndax tey mën nañ ne parcelle ni ngeen bëree combat bi neexu leen tey loolu na ngeen koy dundee rek. non man du ma tontu sa question boobu defet ngeen fa jëlee ar bi yëkkati suñu loxo nga defet doonu ñaanal jàmm gaan yow nu mu demee nii. mais buñ nee defet tey jii yaakaar loo ne lii di ngeen ko bëree combat bi yéen ak Siteu. non ñun da nga naan ñun li ñu war def nañ ko booy wax Siteu ngay wax. comprendre nga ñun li ñu war def nañ ko xeex nañ bëri nañ dàq ji nañ def nañ lu ne xam nga booy bëri njool mu nga xam ne ñëpp nee nañ lii ak lii ak lii moom mu ñëw ak sañ-sañ mu jug a ñëwee noonu xam nga day metti si ñun parce que ñaar bëri ñaar a koy def xam nga nit ku lay njos daw génn tamit dafa metti quoi. mais est-ce que nekkul Siteu réussir na loo xam ne tey jii nii mën naa ne ay mbër ku ci mel ni Boy Niang wala ku ci mel ni Ama Baldé réussirul li ni mel te jël na Modou Lo yóbbu ko Ardo est-ce que tamit jàpp na yéen Siteu mën na leen ci lu bari. Boy Niang yóbbuwul Modou Ardo mais def na li ko wareef li ko làmb may mu taxaw jixaat dóoranteeg Modou xam nga kolaasanteeg Modou xam nga li ma la wax kon tey boo leen taxawee fii naan ay def na lu musul def Siteu réussirul dara si Modou ay Ardo mooy Ardo ay arbitre sifflé ba pare nga dóor mbër gaañ ko fii ngeen naan loolu ay Ardo tamit dafa am nu da ngay jixaat dóoranteeg sa morom taj mu teppeeku mais Modou mooy kan ba du dem kat Ardo sax mais ay Ardo yooyu ñuy bàkkoo si làmb mais que paasa ñàkk fayda am na quoi wax dëgg yàlla am na yenn mbëri moom. mais nangu nga ne Siteu salté na déjà gis nañu Siteu sotti na li nga xam ne mën naa ne Modou Lo ndox gis nañ tamit ki nga xam ne mooy sotti Modou Lo gis na épaulé na ko foofu noonu ba moo na fa papis déjà Modou Lo teg ci tànkam yooyu yëpp tey Modou Lo taxawaay bi mu am ci làmb ji est-ce que jàppalee na tamit am na lu xew. non day bañ yàq làmb ji rek Siteu yooyu muy def làmb ji ak ëpp doole xam nga mu war a def yëfu ñëw def ay yëfu cuune xam nga rek noonu la demee rek mais garaawul de yëfu cuune la def rek mais moom la mooy ñaaw si xare bi ñun du ñaaw si xare bi Modou bi mu poussé Pambay wax na ko nee na ko du Modou wax na ko nee na ko ki ngay pousse du yàgg moom pousse ma man tegal sa épaule si man nga pousse ma si biir géew gi loolooy dëgg mais looloo waree fan après. mais pas passé am na lu la métti parce que démb dégg nañ nit ñi di wax. non bu ko am lu la métti yow la ko man manuma am victoire di am lu ma métti làmbal am naa victoire anyway aw ma lu ma métti. man de aw ma lu ma métti. mais jàppale ne Modou Lo tey mel noonu doon suruxal li nga xam ne moo di boppam parce que gis nañ ni mu bëri Siteu ñu ca bëri nee nañu baaxul parce que da doon forcer li nga xam ne moo di mel. waaw parce que làmba ji moo toll woon forcer ki ngay bëree buy daw foog nga forcer magum léng nit taxaw war a bëriwul daw moo doon forcer mais après li fekk lépp ñëpp gis nañ ka làmba la woon après c'est tout mu jeex. Alaaji Maxime Gane dem na CNG de déposé na recours te nee na Modou Lo loxoom bi laal la suuf déjà loolu tamit noo gisee. Massa Mbargane xam la waroon jëkkër lijjanti. maa ngi ko dégg sànq mu naan affaire dopage bi waroon jëkkër li gën règlement boo koy topp da nga koy topp jusqu'à la bout. tey bul ñëw di indi beneen règlement yow nee na la boo paree anti dopage dafa am da ngay ñëw te Modou bi mu paree yàgg nañ stade bi ndax loolu. dem xool anti dopage am dem pare bi mu paree Siteu woonoon ko mu daw génn waaye du ma tekki sama ngem Modou Siteu ban ngembalam te Modou amu ko. lan la am lu Modou am Modou ñëw tekki ngembam ñu xool ko dépisté ko xool ko am ni dopageul Massa Mbargane ñëw tey naan ay Siteu war nañ dañuy dem ñëw bi ñëwee fekk nañ CNG wàcc gis nga mag day wax lu raisonnable ak lu nit ñi di dégg. mais am na tamit dafa am lu xaw a doy waar tey li mu wax benn instant mën nañu comprendre parce que tey jii nit ki bu ñu la ngembee sa kër man gis naa mbër yu bëri bu ñu ngemboo seen kër la ñuy tekkee seen ngemb mais ñu ñëw ba ci stade bi tamit ne da ngay tekki sa ngemb pour xool dafay antidopage loolu tamit day xaw a doy waar est-ce que du ko compliqué. loolu lii liggéey professionnel la bàyyi leen seen waxu caaxaan yooyu ay gis nañ lii ay gis nañ Modou Lo ngemb la ngemboo këram Modou Lo la ko Siteu ëppalee Modou Lo la Siteu Modou moo ëppale Siteu si ay ngemb ak ay nangam doon roi des arènes mu pare ñëw tekki ngembam dem li règlement gis nga sport bi ñu def dañ ko war def professionnel bañ ko def ay yëfu caaxaan ay sëriñ ay nii noonu bàyyi yooyu affaire professionnel la dañu la lii dugg si règlement lii dafa am nga signé
comprendre loo signé da nga koy respecté mais bul signé ba ñëw tey naan ay sëriñ bi ay gàllaaj bi ne gam loo xam ni Sénégal caaxaan yi nekk nan ko bàyyi ak ni fu naa feq yi nekk ku waxul dëgg wax safaan man dëgg laa wax règlement dafa am Siteu buñ ko joxee règlement na dem def li ko règlement may bu dee règlement may ko loolu mu def li ko règlement may mais ay nii ak loolu man mënu ma ko dégg. mais est-ce que Max Mbergane nekkul ne moo nekk poson bi parce que gis nañ depuis ca stade ba lamb ji jeexee tag ba ñu xëyee moom moo njëkk a def déclaration ne damay dugal li nga xam ne moo di recours Modou Lo def na suite détails yooyu noonu noo koy dundee. waaw Max dafa am déception rek nit ko am déception la di wër xam nga fourne bu too boy fu ne la ko waaye di ëppee man Malick je m'adresse à Malick Ngom président CNG gis nga pièce bi gars yi di la si dugal boo si duggee xeeb sa bopp say mbokk bàyyi la ñi la faloon bàyyi la man góor maa la ko wax gis nga pièce bi ñu la bëgg a dugal si lobby empereur ak roi boo ko duggee xeeb sa bopp. góor bu mu la déggee dafa mel ni empereur bi wàllu ay côté wañu Aziz Ndiaye dañ ci am wàll de. loolu yaa wax tur man tur ma turu kenn. mais empereur Balla Gaye moo tax ñu ne ak Aziz Ndiaye. waaw loolu man nag waxuma Aziz Ndiaye waxuma Balla Gaye man damay wax Max Mbergane ak kii Malick Ngom empereur bëréwul roi mooy bëre comprendre nga man bu ma dugal seen wax yooyu man dugguma si yoonu kenn sama bopp laay wax xam nga piège yu ñu lay dugal Malick boo si duggee xeeb sa bopp àdduna yeey la te billaahi wallaahi boo si duggee di nga ni góoral lemtu na ma lemtuwaal ma àdduna dina la bàyyi dinañ la tam te tam baaxul billaahi Siteu wax na ko Siteu wax na ko keroog ci ba mu toogee ci plateau bi daf ne CNG ñu leen di xaar ngeen jox ma sama li nga xam ne moo di couronne est-ce que du piège boo xam ne mën naa ne loolu la bëgg parce que boo demee toog si plateau naan Aziz Ndiaye are xaar ma jaag déplacé naa la fa ak bàyyil naa la xam nga bëgg dugal nit ñi di uti ndimbal si ay Aziz Ndiaye ay Baye Ndiaye yooyu na nga bàyyi affaire naxe yooyu nan ko bàyyi Aziz Ndiaye Baye Ndiaye moo mënul làmb dañuy tëgg comme ni ñeneen ñi tëggee yàlla dimbali na leen ñu ngi doxal ñun tamit ñu ngi doxal nan def nga mbër na yem place mbër ménagère yem place ménagère promoteur yem place promoteur xam nga affaire naxe yooyu nan ko bàyyi pièce bi nag man chaque jour maa ngi alerté boobu ba léegi man ragalu ma si dara billaay wallaay taalaay bañu ma si ba bakkan rot wala kaso mën a dégg ni dafa mel ni Modou Lo àdduna la doon bëreel àdduna loolu kenn daa jar wax Modou àdduna la doon bëreel làmb moo soxlootul Modou rek xam nga nit nag bu la soxlootul bàyyil quoi Modou il est temps mu bàyyi quoi man dama bëgg a noppalu xam nga ngeen ñoom Franc ak ñoom Goro Sock ay ñoom ñang baalo ñooñu xam nga ñëw Giro Seras andi leen làmb quoi xam nga ci biir bëre bi ñu dem gis jékki-jékki Modou Lo mi ngi koy sonk attaqué waat ko supporter yi yuuxu di xabtal Modou Lo ne ko doo bëreeg booy bi déjà loolu naka ko doon dundee pression beeg yooyu non pression manul ñàkk si làmb man moo am pression man bu dee Modou damay ànd ak moom dem pression ma bàyyi Modou defal na ma lépp la ma defal ku la jox añ xam nga ku la jox ndékki jox la añ bu la diggee reer nga mën koo gëm te reer bi ñëw na xam nga amatul leneen lu ma siy xaar xam nga Modou Ama moo ëppoon coow lii ñëpp tiit nangam ak nangam Modou ñëw fay nu bor boobu contre Boy Niang duma waa Pikine ñëpp teg leen fee raatale waa jàmm gën kon Modou lan la ñu deseel xam nga àdduna daal coow mënul ñàkk si làmb bu su jugee mais na coow bi rafet xam nga mas na defaraat boppam defaraat entourage am dem tal viam jaamu yàlla xam nga loolu laa koy wax. Max dugg si stade bi gis nga ko. moom yow Max bi muy si guddi gi bi muy ñëw stade fa la mu fekk. si suba si à 10h 11h. bi Max di ñëw indi benn L200 bu weex. fa la ma fekk. Max amul lu ma rëcc si moom mais amul lu ma. Max daa mel day làmb. non làmb la mel noonu dafa làmb ba dajul mu bëgg salteel. ay salteel instant yi. mais ni moo sonal instant yi waa Parcelles ndax déjà nee na déposé na recours am te mi ngi xaar. waaw yow ay recours yow waa Parcelles ay recours la leen di sonale. te nee na gis na 4 angles yëpp Modou Lo daa def 4 appuis. waaw bon bu gisee 4 angles ñun 10 angles leen gis si taa daanu maanaam may mbóot daanu daa ko wax doo bàyyi wax yooyu nga may ay mas. bu leen kii ba bataille la gars yi di jouer parce que bu ñu jékkee gis ménagère Modou Lo bi génnee fële gis El Hadj Max Mbergane fële ku ci nekk di wax dafa mel ni bataille la instant bi ñaari gars yi di jouer. parce que ñoom ñoo ñod di bataille. waaw nit ko loo ëppalewul nit bu ko jaay. waaw ñun ëppale nu dara ñoo yor roi des arènes dañuy yaru rek waaw buñ reewee ñu reew buñ yaroo ñu yaru buñ xamadee ñu xamati loolu la rek yow mas lan la ëppale nit ñi kilifa bu toll ni moom na dem jaamu ji yàlla quoi moo gën ay recours ak am na ñoo xam ni dama leen yërëm. looy wax yenn chroniqueurs yi parce que gis nañu déjà diaspora bi ku ci mel ni coach Bakary gis nañ fël na te gis nañ tamit déjà seen jàmmarloo yi ñaar mayoo ko dara loo leen di wax rek ndax tey ñu ci bëri rek mën nañ ñu doon xaar defetu ki nga xam ne mooy roi des arènes bi. Bakary dafa am déception naa fekk la. kan Bakary naa fekk nga da nga am déception sa déception mooy. li nga chroniqué yëpp ak li nga waxoon avant. yaa ngi dégg wax Siteu yëpp jox ko Siteu. tey Siteu décevoir looloo tax ngay jéem a dugg si lobby. yow Bakary naa fekk nga seytaane nga man góor maa la ko wax. gis nga ñun boo ñaawlee ñu ñaaw boo rafetee ñu fi nga génne ay le motif duul àdduna wax àdduna yëpp di fen ñu bàyyi la
xam nga àdduna bàyyi la yow li nga amoon si fii amatoo ko ñi la doon déglu déglootul la comprendre nga Mopol moo yor buzz bi nii ngay jéem a jafandu si ay wax bàyyi li fut naa fekk yooyu ngay def baakar yi man faalewu ma la farege woo ma ñente woo ma man lijjantewu ma la te naa la wax dara yaa ngi doog a woon naar si guuxante soow sa reewante boobu fi ngay taare sa saaga boobu sa reewantal boobu fi maa la gën a reew aller retour maa la gën a xamadi aller retour billaay wallaay talay maa la dàq wax ju ñaaw fuuf kii nit la man may lébu boo gën a ñaaw làmmiñ ma naan ko lébu kon daal ku Bakary dugg na ci kàmb gi daal dugg na si kàmb gi waaw te day lay teeral naa fekk la est-ce que nekkul daa wóolu mbërëm moo tax mu doon waxee noonu et tout boo wóoloo sa mbër ban duma sa mbër da ngay ñëw dan duma sama mbër bi ngeen yóbboo Modou bi ñu ko yóbboo ardo ñëpp dañ nangu nu yóbbu nan ko ardo te kenn mosu kon ñun nangu nan loolu kon nan nangu bàyyi yëfu naa fiqam tàppaleem yi muy def si làmb lay jëfandikoo ñu koy fay barki Demba Njaay la booy seytaane bu gàtt boobu booy naa fiq boobu nga xam ni golo gu ndaw boobu mel ni baabun ñoom ñaar barki Demba lan doon kalaasante tey ñoo far dañ doon ko ay kii ay lëmuri Bakary dafa doon teg 4 millions daf ma santage 4 millions daf ma nangam tey gis nga ñaari naa féq yooyu gis nga ñoom ñaar ñoo tam seen bopp naa féq bi Babou Sefa booyeb naa féq la booyeb doomaraam bu mag la xaj a ngi noonu xaj billaay doomaraam bu mag a ngi noonu kooku booy boobu il m'a déçu non kooku c'est un imbécile kooku baaxul ñu gars yi baal ma ñi may seetaan dama mer rek mais kooku c'est un imbécile baaxul baaxul mais est-ce que taxawaayu Parcelles Assainies parce que gis nañu ñu ci bëri ne nañu Modou Lo na bàyyi wala Modou Lo na dem jëri ci Sa Thiès Modou Xarañ Lo fan la jëm actuellement Modou fu mu jëm mooy toog déglu defaru ñun moom dañ war a wax ak moom waaw parce que faay di bëri na keroog yu mu def yu dafa def yu mu xam ne war a wax ak moom quoi ñun dinañ wax ak moom leen war a te looy wax nag kilifa kenn du ko wax si ay réseaux sociaux ñun li ñu war a wax ak moom na wax ak moom kooku fi mu teg xam nañ ko te am nañ droit si moom xam nga kooku kilifa la mais keroog nag ngeen def ngeen erreur gis nga làmb buñ xeexee Modou rek xeex lislaam dëgg la buñ xeexee Modou xeex ku mën làmb ku indi làng si ay yeneen domaine del dëy ñëwal nga introsé moo gën ngay dëyaate di waxal lim la wax ba pare ma déglu la non mënu mën après dina si mais dafa am benn toog nii ngeen sekk ma chaise yaa ngi nii caméra yaa ngi nii ti mais ay dëyaat sa bu ragal yooyu léegi waaw question la bu ma koy wax xam nga comme moom mooy doxal rek des fois su ma amee benn question mu jàlle d'habitude noonu la ñuy liggéey mais dama gis Fadam mu génn mu ne Modou Lo bu làmbatut na bàyyi làmb parce que dafa gis ne li làmb laaj Modou Lo joxatu ko maanaam làmb dafa baaxe woon tey nga ñëw taxaw ñu xam ne kii mbër la mais Modou day taxaw ñu jàppee ko oustaz lan la ndax Modou dafa doyal ci làmb ndax Modou dafa sawaratut si làmb ak la moo tax Modou ñëwatut carrément làmb ñoo xam ne kii tey làmb moo ko andi. waaw ñooñu li ñu bëgg rek mooy xam nga ku def yi sangoo biteel wala dem tëj say bunta nit ñi kenn du ñëw wala indi ay sëriñ fay Modou dafa làmb ba xam làmb xam nga ku gis yoonu làmb da ngay wax ni làmb te ñoom ñëpp dinañ ñëw si yoon boobu gis nga Siteu mënoo ko fay 90 millions mu jël 50 millions def ko si sëriñ loolu yàq xaalis la sëriñ si dañuy naxe ay kii lan ay dunq lan sëriñ si di naxe nga dem jënd sa nag ñu dem ray loola nag laq seen nag wala laq seen bëy xam nga li ma wax sëriñ boo fëgg mu ñu kookal la kooku fan la ay lan la xam bàyyi leen naxe yi làmb Fadam bu waxee loolu dafa bëgg lu neex moo day làmb moo li muy làmb mooy si sariya la ko teg ak diine comprendre nga loolu lii la daan def nii la daane Ama daane ko Boy Niang bu ñëw ba tey làmb mel nii ku ne di critique mënul ñàkk moo li mu war a def lay kooku lislaam la xam lu baax la xam làmb nattoom la mais lii du si jëlee dara du ko changé Fadam du ñu changé loo sunu dara Fadam fii la wax ba ñëpp ni Modou la faral tey mu ñëwaat wax ñëpp ni nii kon nag xam nga rek làmb ak yi ñoo ànd quoi barki alxuraan garaawul quoi bilaay Modou fi mu jëm mooy fi làmb laaj yéen Sa Thiès waaw làmb la ah yéen Balla Gaye du làmb Balla Gaye bëréew noonu moom bu leen di neex mu leen naqari Balla Gaye moo doon ñaari yoon lan la ñuy doyee Balla Gaye soxlaw nu ñun ki ñeneen la soxla Siteu la soxla moo leen mën waaw moonu man Balla Gaye Siteu la soxla empereur xam nga Siteu léegi mag paa la bëri naxe yooyu lay naxe empereur mooy paa yi Siteu na dem bëre paa bi muy empereur Balla Gaye ki gàddaayoon ñëwaat na dem bëre ki gàddaay ñëwaat ñun gàddaayagunu demagunu fenn amagunu 4 défaites amagunu 5 défaites amagunu 6 défaites si làmb buñ ko amee bàyyi làmb 3 défaites lan am te ñaari mbëru nu daan muy Balla Gaye ak Bombardier Balla Gaye nu daan aller retour Bombardier daan nu aller ñun loolu lan am si défaite ñu ngi sant yàlla ñun kenn ŋàññunu suñu supporter dawul fenn demaat ñëwaat yéen ak Tapha Tine waaw làmb la su ma déggee da ngeen ne du ngeen tàngal ceeb daal ci gàttal duñ tàngal ceeb
lu bees rek. ceeb bu sedd jël na. nee daal lu ceeb bu bees tax. jeeg bu bees. mais dañu déggoon Modou Lo ci ay discours am mu ne bu ma bëree ñetti combat damay bàyyi. waaw est-ce que da ngeen nekk ci loolu logique boobu wala da ngeen di xaar ba ci kanam. noo tudd. laay laay boo gisee kii boobu yow laay yow seytaane nga laay fan nga gisee kii boobu vidéo boobu laay bàyyi. Modou dafa ne woon. waaw léegi Modou dafa waxoon. génneel ma vaar am na. ana li Modou waxoon. laay bàyyi sa question. seytaane ñetti combat la ñu wax non taw ñetti combat ngeen waxoon nag. kon yaa ngi si gars yi waxatoo Modou génn gars yi. non mais yow loolu ngeen laay man ménager sa wax na loolu. laay man ngay waxal de. yow laa xam ne baax góor laa waxal de. waaw Cambérène ah. waaw bàyyi looy dëgg Cambérène man Sénégal laa dëgg Cambérène amul. yaa ngi dégg. Modou maa ngi déclaré woon. non kan moo ko déclaré. champion non laaxatu man boo leen génnee preuve bu doon Modou man sama taxee mun ñetti combat laa bëri. bu bëree ñetti combat pare ma ne ko sa waay li nga waxoon jeex na bàyyil. dinaa la génneel vidéo. boo ma génnalee billaahi wallaahi talaay ma jël Modou nga woola billaahi wallaahi talaay boo ko génnee ma woola Modou toog ma toog ma ne ko yaa waxoon lii bàyyi. léegi man dinaa la génneel vidéo bi bu ñu jógee ci lii man dinaa la génneel vidéo bi tegaloo ko. bàyyi saa yoo génnee ma toog question boobu. amoon nañu mbégte vraiment di la dara. waaw man maa leen gën a bég di leen daa saf nag wax dëgg fa neex yàlla quoi. xam nga di la gërëm quoi di la ñaanal xam nga rek seen site internet fii ku fi ñëw da ngay dégg de man du ma booy càppaacol yi booy ñii mais pimpi nee na bu leen joxul seen victoire ñoom da ngeen couvre fa ci dëkk bi Sénégal dañ koy couvre fa daal loolu doo gisee kàddu yooyu tamit. ah jàmm gën mooy couvre fa ñoom waaye ma dof yooyu waaye may nit waaye nga ma dof boobu kooku daa yoon waaye dàllam du daw kooku parewul sax day tàqale ko sax daa am lu muy jël ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw sant ak ngërëm ñeel na la di encouragé Siteu xam nga di ko wax massa coono xam nga di courage félicité Modou Xarañ Lo borom victoire bu rëy bi sa waay mu ngi nelaw sonn na de xam nga di ñaan jàmm ko waa Sénégal yàlla na fi jàmm am xam nga di leen gërëm di jégalu si tardement bi xam nga ñëw ngeen fekk may jaamu yàlla xam nga di baalu ak di leen ñaanal timis bii ma julli yàlla neen yàlla jàmmal di leen gërëm xam nga di leen sant yàlla neen yàlla dooleel di sant Sénégal di ñaanal Mansour Ba le PDG de jàmbaar borom combat royal bi di ko sant di ko gërëm tëggul événement bi de Eric ne ci ginnaaw de waaw garaawul loolu du wax ak Sénégal moom Eric de xeex rek waaj kii di Alburax instant bi waaye leen wax yooyu Alburax si ñun la ñuy xeex ak ñoom ñun xeexunu de ñun ay muuma lan doo seytaane di nga yóbbu sa seytaane doo ko fi bàyyi de xam nga li ma la wax ñun xëccoowunu kiiwunu ñun lu def mu neex. keroog stade doo gisee keroog Eric ak jàmbaar yëngal nañ stade. da ngay dugg rek békk dañu waxante dëgg nag. non mais looloo fi ne. ndeysaan dina doon wax gars yi doon wax commune laag mënuñu ko combat royal. xam nga ku ko mën a ku koy jëm bokkul doole doxul jàmm. Eric sunu sponsor la ñëw def li ko war Mansour def li ko war. xam nga ñoom bës def li leen war ñeneen def li leen war. lamba ji neex. loolu la rek mais amul leneen ah. xuloo bës de. non man dama am jotu bës ma jotu bës. bës na liggéey ma liggéey sama liggéey may ku fi def ñu wax man ku def ma wax faale wu ma nit moo kenn faale ku fi def damay wax yaa ma gën a xam di jox gars yi di daje ba beneen ak góor a mbaxal borom Cambérène